salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar tey nag dañuy ñëw ci kàddu yu gàtt rek incha allahu rabbi kàddu yi nag xam naa di ngeen ma ko jégal waaye dinaa am kàddu yoo xam ne dinaa ko jëfandikoo te baaxoo ma ko jëfandikoo kàddu yi nag dañuy seetaan Cheikh Yérim Seck fële ci 7TV may mën a nduur fay nga xam ne ci jubadi lay dox ndax rapport bi ñuy wax Prodac dafa bokk ci ñi muy épinglé dalal ko mu nekk fa mel ni koo xam ne dafa jëfur Cheikh Yérim nag day nit koo xam ne bi ko Sénégalais yi nandee ba léegi dafay énervé toujours parce que bi nit ñi demee ba découvrir ne kii lu mu wax du doon dëgg si ngay sentir ne kii buy wax dafay énervé ndax day ñaq di kii di def ay yëf waaw lu doy waar nag ñu dégg ko mu wax ne Seydina Ousmane mu sell mi xamul ni àdduna di doxee waaw ndax Juan Branco bi mu jëli musta am dossier bu toll nii nangam te ñun ñu xam Juan Branco mun a topp parcours am xam yan projet la mos a gagné nga bëgg a taxaw ci kanamu sénégalais yi di leen wax gëm leen a su Juan Branco avocat bu ndaw la amul influence ci àdduna bi nga ne dossier Ousmane Sonko mooy dossier bi gën a mag ci ay dossier am ci koo xam ne nii plaidé na ñoo ak dossier boo xam ne concerné na président France gagné ko projet boobu nga bëgg a taxaw bëgg ñoo gëm loolu beneen bi ci tege nga nañu Juan Branco yaa ko ëppi mbokk yaa ko gën a xam CPI may wat ci alxuraanu ne li ngay wax du dëgg ndax nit mënta juddoo ci réew màggee fa yaroo fa jàngee fa nga ëpp ko fay mbokk beneen bi ci tegee CPI mu mun la nekk avocat international nga gën koo xam CPI loolu mënul nekk beneen bi ci tegee nga nañu CPI dañ lay introsé ci ay dossier nga bind wala nga wax wala nangam loolu du dëgg maa ngi waat ci alxuraan ndax loolu su la concerné woon yow Cheikh Yérim ak ni nga bëggee preuve ni nga bëggee xam naa léegi nangam loolu bu amoon da ngay ñëw ci plateau bi wane ko ni lii maa ko def CPI wala nangam ak fi situation yi toll kon boo ñu bëggee gëm loolu wallahi naa si waxoo dëgg ndax problème bi mooy yow da nga ñoo tàmm fenu international Sénégalais yi daawuñ ko xam mais bi nga commencé fenu national ci lañ commencé xam ne yow ndeke même fen international yi li nga doon wax ci international ay fen la woon wallahi yow suñu borom dafa dogal plateau yi buñ la ci dalalee bu njëkk nit ñi dañ daan diglu attentivement jàpp na nit ku am importance mooy wax nga dégg journaliste dañ am complexe naan diglu waaye léegi yow pour nga wax ci plateau sax yow yaay nekk di insister naan diglu ma lu am solo laay wax nii yow tout récemment nga wax ne bi Idrissa Seck di dem Ousmane Sonko moo ne ko ñëwal te loolu du dëgg tey noo wax ak askan wi c'est-à-dire fenu national moo tax moo la yàqal fenu international